te duñu tiit wayar day na ñu gërëmit bi ma aataytuhunna li nga leen jox kuluuna képp ci ñoom wallaahu yàlla yaalamu dina xam maa fi qulubikum li nekk seen xol yi wa kaana nekk na laahu yàlla aliman di aji xam xaliman di aji lewet de léegi nag laa yaxillu du daganati lakk ñeel ni saaw jigéenati min baadu gannaaw ñii wala anta tabaddala du caagan ngay mën a soppi it bii na ci ñoom min azwaajin ci ay jabar maanaa doo bay kenn wutat kenn doo xembi kenn doo retraité kenn itam wala wa ajabaka donte yéemoon na la ka nga gise de husnuuna seen ab taar de ilaa ma malakat lu may moom la moom na ko yeminu ko sa ndey joor wa kaana nekk na laahu yàlla raqiban di aji fuglu ala kulli shay'in ci lépp lëf de mu ñëw ci ayatul xijaab muy yi nga xam ne moo waral jigéen ñi ñu sol col gu jot gu tal gu muur aw yaram loolu mooy xijaab mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran laa tadxuloo bu leen dugg buyuutan nabi néegu yonent bi ilaa an yudana lu mooy ñu joxe ndigal lakum ñeel leen xanaa ila taamin ngeen jëm ci ñam wu ngeen nar a lekk gayre naadirin fekk nekku leen woon di way xaar inaahu ak ñoram walakin waaye ida duitum waxuma ngeen ñëw ne fa copp di xaar ñam bu ñoragut bu ñoree nag bañ woo leen ñëw leen ngeen lekk wa ida duitum bàyyi leen bañ woo leen ngeen ñëw kon fatxuloo dugg leen ndax woo nañ leen waaye bu ngeen ñëwee itam fa ida taibtum su ngeen lekkee fantashiru na ngeen ko saaroo bu leen fa nekk di waxtaan noonu ngeen di def de ndax toog rek wër kilifa toog di ko xool di déglu nii lay waxee lii lay def ak lii bu leen ko defati wala mustanisiin bu leen fa nekk di jéem a wettaliku li hadisin ci waxtaan inna zalikum loolu kaana nekk na yuzi day lor na bi yonent bi da ngeen di toog wër ko su bëggee wax ak soxnaam duñ wax su bëggee wax ak doomam duñ wax ngeen nekk fa rek fa yastahi moom muy am kersa minkum ci yéen wallaahu yàlla moom xam nga ko moom laa yastahi du am kersa min al xaq ci wax dëgg moom moo tax mu wax ko de wa ida saaltumuhunna su ngeen laajee soxna yonent bi mataan seen i yére yu ngeen dénkaane woon seen néeg ya fasaluhunna taxaw leen ci bitti ngeen laaj ko min waraay xijaabin ci gannaaw kiiraay de dalikum loolu atharu moo gën a laab li qulubikum seen xol yi wa qulubihinna ak seen xol ya ma kaana yelu lakum ñeel leen an tuuzu ngeen di lor rasulullah yonent bi yàlla bi ci waa këram de wala an tankixu du dagan mukk ngeen di denc azwaaju ay jabaram min baadi gannaawam bu fekkee ne génn na àddina jabaram kenn benn julit daganul mu denc ko ndax ñoom ñooy yaayi julit ñi waxoon nañ ci gannaaw ni ñooy ummatul muminin loolu nag du jamono jooju rek waaye abadan cay yàlla inna zalikum loolu kaana nekk na adiman lu màgg la indalaay fa yàlla ngeen di jël jabaru yonent bi gannaawam in tubdu ndem feeñal ngeen seen dara aw tuxfu wala ngeen nëbb ko ci bëggoon a takk jabaru yonent bi ku ko xamoon bëgg na xawoon koo feeñal wala mu doon ko nëbbati denc ko it xëy na laa nag yàlla kaana nekk na aliman di aji xam bi kulli seen ci lépp lëf de laa junaaha del bakkaar alayhinna war leen fi abaayinna seen bàyya wala abnaayihinna ñooñu nag mën nañoo dugg ci waa kër yonent bi ndax ay baay lañ ñoom même buñ muuru wudde wala abnaayihinna du caageen seen doom yi ñu jur wala ixwaanihinna seen càmmiñ yi wala abnaayi ixwaanihinna seen doomi càmmiñ yi wala abnaayi axawaatihinna du caageen seen doom yi bokk mu jigéen ni ñoom wala nisaayihinna du caageen jigéen ak morom ma wala ma malakat du caageen jaam bu moom na ko ay manuuna seen ndeyjoor wattaqina laa ragaleen yàlla inna laa naka yàlla kaana nekk na mu shahidan di aji fekkee shahidan di aji seede ala kulli shay'in ci lépp lëf de mu ñëw ci makaanatu rasul sallallahu alayhi wa sallam moom rek la yàlla jël ay matukaayam julli ci moom yemu ca kon alimaamu Zamaxshari ak waa Mu'tazila loolu moo leen di delloo moom rek la yàlla jël ay matukaayam julli ci moom rek la yàlla jël matukaay daldi na jullit ñépp julli leen ci moom
tax na ba julli ci yonent bi farata lay doon benn yoon ci dundu bépp jullit ndax ndigal li nga xam ne alquran moo ci indi firul amri bu fekkoon waxul sallu muy firul amri mu sant ko jullit ñi kon du nekk farata waaye farata la waaye kon benn yoon lay nekk farata ci sab dund nit ki daal lu mu néew néew na ma sa julli ci yonent bi benn yoon ndax yàlla moo ko sant aaye ji ba mu wàccee ibnu Mas'ud nee na bi aaya bi wàccee ibnu Mas'ud waa Ansaar la mu ne dañoo toogoon ci kër Saad ibnu Ubaada yonent bi toog ak noonu aaya ji wàcce benn baay bu naan Bashir ibnu Saad mu daal dina yonent bi ñun dey yàlla noo diggal nu julli ci yow la jàmm xam nañ ko mooy salaam ak wala maag wala tasliman waaye nag nuy jullee ci yonent bi loo ibnu sax tiit ba ak rek yonent صل على وعلى محمد كما صلى إبراهيم آل إبراهيم آل محمد كما بارك إبراهيم في العالمين الصلاة على يا الله يصلون julli leen musal muhammadin ala muhammad yonentam yaay ci àddina adda xar fekk fa tooñ leen ci sawewu jigéen ci bopp dalik يعرفنا السلام مثل boppeel
yàq jannaka uxizo rëjëna ci yàlla ñin saati lebes pe saa ndax takkoonu de ji jege de inna laa naka yàlla laana soril na yërmande alkaafiriin yéefar yi waada xare na lawum ñeel leen sairan aw lakk de xaalidina ñi di way beelu fiihaa ca lakk wa abadan faw laa yajiduna duñu fekk mukk wala yéen kuy méngoo seen mbirati wala nasran du caageen ko leen di tere walis mbugalam yàlla yawma tuqallab bés ba def na walbati wujuhum seen kanam ya fi naari ci safara yaquluuna ñu nga naan yaa laytanaa yelente ñun ataanaa ñu topp laa yàlla wa ataanaa ñun topp rasul yonent bi wa qaalu ñu nga naan rabbanaa yàlla innaa ñun ataanaa topp nañ saadatinaa suñu sang ya wa kubaraanaa ak suñu mag ña faadalunaa ñoo ñu réeral sabila yoon wa rabbanaa yàlla aatim yal na nga jox ñi ñu doon réeral di'fayni fulande minal azaabi ci mbugal wala anum yal na nga rëbb leen la'anan rëbb kabiran boo xam ne aji màgg la mu de mu ngi def ay tawjihaat ba tey yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran laa takunu bu leen nekk kalladina ni ki ñi nga xam ne aadaw lor nañ Moussa fa barawu laaw dañal ko yàlla mi maa xawloo ci liñ doon wax wa kaana nekk na Moussa wajihan di kuñ dara jaal indi laay fa yàlla de yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran ittaqullaa ragaleen yàlla wa qooloo wax leen qawlan wax sadidan judaay ji jub yuslih kon mu yewenal lakum ñeel leen amalakum seen jëf wa yaxfir mu baal lakum ñeel leen dunubakum seeni bàkkaar wa man yuti ku topp na laa yàlla wa rasulahu yonent am faqad faaza texe na fawzan ak texe adiman gudaay ji màgg de mu ñëw ci amaanatul kubra mu ne yi naa ñun yàlla arad naa gaaral nañ al amaanatu kóolëre ga mooy war a gëm yàlla imaanu billah ala samawaati ci asmaan yi wal ard ak suuf wal jibaal ak doyya faa bay nañu bañ an yaxmil naa ñu yenu wat ko waa soq nañu ragal minaa ci yenu ko wa xamalaa yenu na imaan linsaanu doomu aadama innahu naka moom nit kaana nekk na dalooman tooñaakoon la jawran ku réere boppam la moo tax muy jël amaanal kubra lu yu'addiba allaahu ndax bugal yàlla al munafiqin naafiq yu góor yi wal munafiqaat yi ak ñu jigéen ñi wal mushrikin way bokkaali yu góor wal mushrikaat ak ñu jigéen ñi wa yatubu laahu nangu yàlla tuub alal muminin ñi gëm yàlla ñu góor wal muminaati ak ñu jigéen ñi wa kaana nekk na laahu yàlla gafuran di aji bale rahiman di aji yërëm de suratu saba kooku makk la wàccee day tàmbali di saxal dekki ak di weddi di delloo tontu ñu koy weddi alhamdulillah cant ñeel na yàlla lisi yàlla mi nga xam ne loo ñeel na ko maa fi samawaati li ci asamaan wa maa fi ardi ak li ci suuf wow bokk na ci saar yi tàmbali ci alhamdulillah wala woo ñeel na yàlla alhamdu cant fi laaxirati ci àllaaxira woo yàlla alxakim mooy aji xarala alxabiru moo aji dañ kumpa yàlla mu dana xam yàlla mayee lu ji luy dugg fi laardi ci suuf wa maa yaxruju ak luy génn minaa ci suuf wa maa yanzilu luy wàcc mina samaa'i ci asamaan wa maa yaaruju luy yéeg fiyaa ci moom woo yàlla rahim mooy aji yërëm alxafuur mooy aji bale de wa qaala wax na la dina ñi nga xam ne ka waru wedd nañ ne laa taatinaa du dikkal ñu saatu bés penc kul waxal ne balaa kay wa rabbi géñ naa ci sama borom ne la taatiyannakum dana dikkaleen bés penc dana leen ko indil aalimul xaybi ki xam lu faddu laa yaasubu du faddu an wu ci yàlla misqaala darratin kemba zarra fi samawaati ci asamaan wala fi l ardi du caageen ci suuf wala asxar amul lu gën a tuuti min dalika ci zarra wala akbar amul lu gën a mag ilaa fi kitaabin lu may mu nekk ci téere bi mu bineen bu daa ji biir de lay gisee ngir fay la si ne ñi nga xam ne amonoo gëm nañ wa amiloo ñu jëf asaaliyati farata yi naafila yi ulaayika ñooñu lawum ñeel na leen maxfiratun njéggal wa risqun ak wërsëg karimun wu daa ji tedd de
wala dina ñi nga xam ne saaw dox nañ mu aajisi na ñuy jéem a lottaloo fi ayatina suñ kawte fii ulaayika ñooñu lawum ñeen leen adabun mbugal min rijisin ci mbugal ali mu daa ji métti de yàlla kenn du ko lottaloo de da ngay dégg ñi bari wax te xamuñu ci yàlla dara ñii wax naan yàlla am na lu mënut loolu mooy wax ju bari te xamoo ci yàlla dara gune wolof yi sax danañ koy léeb ñoom it naan yàlla mën naa rey gëlëm waaye mënu koo jaaxaanal loolu yépp mooy ku bari wax te xamuloo ci yàlla dara baatab yàlla mënul nangam loo boobu baat daganut a wax gémmiñ du ko tudd yàlla amul lenn luñ koy lottaloo walladina saaw fi ayatina muajizin ulaayika lahum adabun ñooñu mbugal moo leen di xaar yàlla am na lu mënul loolu nekkut amul lenn lu mënul am na nag lu mu deful ndax neexu ko waaye lu mënul amul de waaye ku koy wax wala nga di ko gëm am nañu adabun min rijsin alimin wa yara gis na lésina ñi nga xam ne woto joxeef na leen aleel ma xam-xam la ji li nga xam ne un si la wàcceef na koy lekk jëm ci yow min rabbika bàyyi ko ci sa borom huwa loolu alxaq muy dëgg wa yaadi dina jubal ila siraatin jëm ci yoon ila siraatil azizi yoonu yàlla mi nga xam ne mu ajinoot ci kàttan alaami di ku di kuñ sant de wa qaala wax na lésina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ yéefar yi gëmuñu dekki moo tax ñu naan ah du ngeen ñëw ñu tegtal leen am na waaju toog fële moom de day wax ne boo dee ba sa yàpp wi ñepp ti ku yëx yi fu nax da nga dekki tegtal giñ koy tegtalee du ne dañoo bëgg nit ñi dem gëm ko waaye yëjji la moo tax mu ne wa qaala lazina kafaru xaal na dullukum ndax duñ leen tegtal ala rajulin ci waajoo xam ne yu nabbiwukum da leen di solo ne iza muziqtum ndem ñeppateef na leen kulla mumaziqin gépp ak ñeppati innakum yéen la fi xalqin da ngeen nekkaat ci bind jadidin bu beesaat kii day iftara duudal na kadiban ay nar alalay waral yàlla am bihi wala nekk na ci moom jinnatun fa dum jinne moom dafam day fen rek bi buur ne ball bi nekk kay la dina ñi nga xam ne laa yu'minuuna gëmuñ bil axira ñoom fi la adaabi ñoo nekk ci mbugal wa dalaali ak réer albaidi gu daa ji sori dëgg de awalam yaraw ndax dañoo seetul ilaa ma bayna aydim li ci seen kanam wa ma xalfahum ak li ci seen gannaaw foo xool ci kanam ak gannaaw asamaan ngay seen wala ardeeg suuf foo xool rek gis asamaan ak suuf gis nga ni mu réy ak ni mu yaatoo inna sha sunu neexoon ñun yàlla naxsif nu nuural bii mag ñoom alarde suuf sa laaj ko waa turc temps yëpp suuf saa ngay yëngatu te kat neexut yàlla sax jéemut suuf wan na leen day toog to rek yëngal tuuti benn rajja lay def rek moo tax yàlla ne suñu neexoon ñu nuural suuf si ngeen nuur ci aw nu sa xitt bu ñu neexoon ñu rotal xaalim ci ñoom kii saban aw daggit mi ne samaay ci asamaan ine zalika ji nekk li ci lool laa tan kaw teefa ngoog li kulli abdin ñeel bépp jaam bu nangu njaamam mu nibin koo xam ne aji dellu la mu ci yàlla de mu ñëw ci yonent yàlla daawuda ak suleymaan taraf la ci moom seen doole ak xéewal gi leen yàlla joxoon wala xaraati naa joxoon nañ daawuda mi naa ci ñu fadal ngeneel daawuda buy sabbal sax doj yi dañuy sabbal di ànd ak moom ak picc ya bu daan jàng mazamiram yi zabur bi ñu ne yaay jibaalu yéen doj yi awi bii yéen ñëpp na ngeen di sabbal dégg nga maa ànd ak daawuda wa tayra picc yi itam na ngeen sabbal ànd ak moom wa alan na nooyal nañ la way ñeel daawuda alxadida weñ gu ñuul moom tëgg la woon waaye bu koy tëgg dañ ko nooyalal da koy mooñ mel ni weñ gi dafa tooy bu koy tëgg ñu naan amil liggéeyal saabiqaatin ay mbubbi koŋ yoo xam ne yu jot la wa qaddir na nga xereñe fi sardi ci toftale gi ndongo baat yaa ngi jafe nag léegi saabiqaat mooy ay mbubbi koŋ yoo xam ne yu jot la wa qaddir na nga xereñe boo koy tëgg fi sardi ci toftale gi fi loxo war a nekk fii fi baat bi war a nekk fi wa amalu liggéey leen saalihan lu yiw inni man yàlla
basirun ku xam la bi ma taamaloona ci la da ngeen def ko de wali suleymaan daawuda loolu la ko yàlla joxoon ci weñ gu ñuul kéemaan la wali suleymaan ñeeloon na suleymaan it joxoon nañ maanaa wa aateenaa li suleymaan ma nga doyloo aateenaa ju jëkk ja riixa ngelaw lañ ko joxoon muy kéemaanam di ko yenu muy tukki xuduwaa xëyam ba shaarun doxam weer la wara waa waxaa ngontam la shaarun doxam weer la waasal naa ñun yàlla ñooy yolal la wa ñeel ko aynal qitri sewnde su ngurde mooy xànjar ak përëm loolu la wala di wax ngurde ñun dañ koo joxoon mbell mi muy miin boo xam ne loolu moo cay génn mu di ko jëriñoo de wa minal jinni ñu tàggatal ko ci jinne yi it man yaamalu ñuy liggéey bay na yeddi yi ca kanamam bi na rabbi ci ndigalal boromam muy liggéeyloo jinne yi di leen bayloo di leen gorloo di leen yónni te jinne ya kat wa man yusir ku jéng na minum ci ñoom an amrina suñ mbir nu suñ ndigal nu diqu ñu mosal ko min adabi sair mbugalam lakk yaamaloon dinañu liggéey la wa ñeel Suleymaan maa yashaaw lépp lu ko neex min maxaariba ci ay maxaarib mooy boo demee ca camp militaire ya dañuy tabax as njoloxtan ca kaw benn soldat dafay nekk yéeg fa di séentu kuy ñëw loolu mooy maxaarib dañ ko tabaxal Suleymaan jinne ko koy tabaxal wa tamasila ak i nataal moo di ay stati ñuy tabax stati Suleymaan ba boo demoon baytul maqdis timsaalu Suleymaan moo fa nekkoon wa jifaanin ak i bagaan gune yi duñ ko xam mooy këll bu mag mooy bagaan wolof dañoo amoon seeni laytan bu ne dafa amoon nu mu tudd këll ci bant lay nekk leket moom day judd naturellement waaye këll moom bant la ñu yett ko këll bi nag daañ ci daan yett bagaan mooy bu rëy bi danañ ci yett itam ab xar itam mooy bi nga xam ne mooy bu yem bi ñu naan ab xar reeru ak bagaan wajifaanin ak bagaan ñu di ko yettal kël jawaab bi bagaan yoo xam ne dañoo rëy ba mel ni ay pax mel ni ay pax yu ñu gas wa qudóorin ak i njaq raasiyaatin yu sax ndax cin bu tuutee booba nga koy yenu di yóbbu fu ne waaye cin bu réyee day sax ci benn béréb moo tax mu ne wa qudóorin ak i njaq mooy ay cin raasiyaatin yoo xam ne yu sax la de ndax ab xare cin lañ leen di toggalee cin la daanaka duñ ko mën a yenu ci benn béréb lay nekk cin loo xam ne daanaka mën naa def ñaari saako yi ceeb wala lu ko ëpp yooyu ñoo doon xudóor rasiyaat yooyu yëpp ñu koy defal Suleymaan ndax mbooloo ma ko toppoon dañoo bari yaamaloo liggéey leen yéen ala Daawud yéen njabootu Daawuda shukran ngir sant yàlla fa la nit ñi jëlee nag nekk sant yàlla du wut ay wax rek waaye liggéey la mooy liggéeyal yàlla mi la jot xéewal nga jëf ko loolu mooy sant ko waaye doo ko wax ci lamiñ yem ca de moo tax mu ne yimbaloo jëf leen ala Daawuda shukran ngir sant yàlla wa qalilun aji néew la min ibaadi sama jaam yi shakuru santaakoon fa lama qadayna ba ñu dogalee ali ci daaw ci Suleymaan almawta deega booba rek la Suleymaan dee maa dallahum tekkalul leen ala mawti yi ci deeyam illa daabbatul ardi lu mooy daabay suuf ja taakulu moo lekk min saatawoo jollereem ja mooy yet wa nga xam ne cat yet wa da caa wewoon lu mel ni xeej looloy jollere falama xarra ba mu daanoo nag te bayyanat bir aljinnu jinnee ne an law kaano suñ nekkoon yaalamoona di xamal xëybalu faddu maa labisoo kon duñu sax filaada bi ci mbugal ma almuhiini mu daa ji doyadal leen jalalay nii ak ñu bari ci ñoom seen dëggu rëcc na ci xist boobu niñ ko nettalee ma tënk la liñ wax la li am ñoom dañoo wax jalaal hachier booy boo nga liir yow loolu ngay wax ñoom dañoo wax ne Suleymaan dafa doon liggéeyloo jinne yi di leen bayloo te nag jollereem ji muy yetam wi roq bi taxaw seen wet ñuy liggéey rek guddi bëccëg amul naani amul noppalu ba Suleymaan dee na jinne yi yëguñ ko ñu ngi liggéey rek ba max gi moo ñëw max yet wi
bañ maxee di ba yet wi dagg moom la sukkandiku woon rek Suleymaan ne jànjang daanu ndeke deena bu yàgg jinne yee nag daw daal dina yàlla defal kiiraay suñu digganteeg nit ndax mag ñuy coloniser di ñu exploiter yàlla def seen diggante kiiraay jinne ya daw yàlla nag ne leen su ngeen xamoon lu faddu kon bi mu dee ngeen yëkku loolu ci gàttal mooy xissa bi maanaam dee na lu yàgg jinne yëguñ ko di liggéey ba max gi moo wax max yet wi daanuñu door a xam ne dee na loolu allahu alam bi kitaab yi waaye wax jooju ñu wax figuré wut ci biir téere bi ndax li ko waral baatam max nekkut ci téere bi max mooy al ardatu li yàlla wax lu simple la daabatul ardi mooy rongeur yi dox ci kaw suuf yu bari lañ ndax kañe la ndax janax la ndax max la xam yàlla daabatul ardi la wax kon kan lan moo ci indi max loolu benn njumte la ñaareel bi logiquement ndax sa xel dana mën a jàpp ku toll ni Suleymaan waxuma rek mu nekk yonent waaye mu nekk buur administration bi nguur gi di war a dox guddig bëccëg mu dellu yàgg du joxe ndigal du joxe ay tere nguur gi dem rek xel du ko jàpp beneen bi moo di ne Suleymaan bu nekkee buur it ay jabar la amoon téeméeri jabar la amoon ak i doom nan la xel di jàppee nit ki dee lu yàggee noonu jabar du ko soxla doom du ko soxla kenn du wax ak moom du wax ak kenn du soxla boppam du dem wanag du lekk du naan xam nga xel du ko jàpp mu yàgg noonu ba max ñëw di ko max muy door a daanu beneen bi moo di ne dafay xeebu lool yenent bu yàlla yónni dee taxaw ba ak max di maxu yetam mu naan janjang di daanu loolu yàlla du ko defu yonentam kon loolu docteur Nijar noonu la ko dàqee wax na ci sax lu ëpp li ma wax ci téeram bu ñu naan Qasasul Anbiya ba docteur Nijar waxee ay layam waa Azhar dañu jóg attaqué ko ne ko liñ xisa woon ci alquran yi yàq nga ko yàq nga xisa Ayub yàq nga xisa Yuusuf yàq nga xisa diw ak diw ak diw ak diw lu nekk yàq nga ko ñoom waa Azhar ñu defaat seeni lay waxati ba ñu waxee ba pare docteur Nijar dal di tontuwaat nag daanaka yey leen ndax lii boo ko waxee borom xel rek mu mën koo jàpp xam nga lu xewam jinne yam doon liggéeyloo nekkuñoo nag moom ci Quds ña nga woon ci Ninuwaa ci frontière u Irak foofu la amoon ay liggéeyukaay Ninuwaa la yóbbu woon jinne ya ñii di ko fa liggéeyal ñii di def aljawaab yi ñii def xuddur rasiyaat te it am na ci ñoo xam ne dañ daan xuus ci géej gi di ko jàppal jën ak di ko jàppal luuloog marjaan am na ñoo man yaxusuun ñoo ñëpp ku ci nekkoon ci liggéeyam Suleymaan a ngi ci dëkk bi dogalab yàlla dikk na comme ni ko yàlla waxe qadina alayhi al-mawt dee dikkal na ko dee na suul nañ ko ca Jérusalem nit ñi yëg nañ ko ak ña fa nekkoon jinne yi yëguñu ko ndax nekkuñu fi woon yëguñu ko yàlla yedd leen ne su ngeen xamoon xëy bu nag ngeen xam ne ma ngay dee fële bañ suul ko waaye yéen a ngi fii di liggéey yëgu leen dara kon xamu leen dara yàlla yedd leen ci loolu ñu liggéey ba guddi nag am jenn jinne ju jóg naaw ci guddi gi ne day dem Jérusalem pour seeti ba xam luy mbiram Suleymaan ndax gëj nañ koo dégg ay ndigal gëj naa ñëw ay tere gëj naa ñëw yónniwu fi kenn muy naaw ba ñëw ci dëkk bi ba mu ñëwee di déglu kenn waxatul waxi Suleymaan mu dem dugg këram gisul Suleymaan ci gàngunaay gi mu daan toogu fa mu dem ca ruq ba fekk jolore ji mu daan téye fa mu tëdd am na ay rongeurs yi ñëw lekk ko moo xam max la wala janax la lekk nañ ko ba mu lekku mu yëkkati ko téye ko nekki dund yet bi musul tàggoog moom tëdd na fii tëdd gu yàgg
ba rongeurs yi di ko ronger nii kon li muy tekki mooy Suleymaan dundul loolu mooy falamaa xarra bu nga xam ne yet wa daanu na foofu te bayyanatul jinn nag booba la mbir mi door a wóor loolu rek moo xew lu simple la lu xel mën a jàpp waaye li ci gaa yi xis nekku ci falama xarra ba mu daanoo te bayyanati biir na al jinni jinne yene an law kaanu suñu nekkoon yaalamoon di xamal xëyba maa labisoo duñu sax ila azabi ci mbugal ma almuhin mu daaji doyadal mu doyadal leen bay na loolu mu ñëw ci qissatu sabay wala boog mu ñëw ci saylul arami sabay mooy yaman seen mbir lu doy waar la ay technicien yu xamoon lañ gannaaw toofaanu noox ba arab yi bañ wàccee ca gaal ga ñu bari ñu nga dëkki yaman noox doom yim amoon saam la woon ak xaam ak yaafis tegal xaam ak yaafis nga jël saam moom lañ soxla saam moo jur arab yi arfaxisesu moom la saam jur arfaxisesu moo jur jurhum jurhum moo jur yaarub ku askanoo ci giir gi ñu naan la arab ndax dañ leen askane seen maam bi tudd yaarub looloo indi baatu arab jurhum ñu ngi bokkoon ci xawmu aad doomu aad lañu woon ak samuda amoon nañ doom bu tudd jadiis aad nag moo jur amaliqa yi seen maam moo dëkkoon xijaaz mooy Makka ak li ko wër waa aad ñoom ñoo dëkkoon laxqaaf ca xadra mawta ci yemen samood ña nga dëkkoon ci xijari diggante xijaaz ak Sham aad amoon nañ yonente moo doon Huud samuda amoon nañ yonente moo doon Saala ay giiri arab lañ xawmu aad nag ñi ci desoon ñoo doon banu qaxtaan ñoom ñoo doon doomi arfaxisisu ibnu saam ibnu noox kooku moo juróon yaarub nag doomam moo doon buuru yaman ñoom lañ daan nuyoo im sabaxan bi ngay gis ci shuara sitil jahiliya seen luxa mooy arab ñu leen askane ci seen maam yaaruba arab yaarub nag moo jur Yasjub nekk na buur gannaawam amir nekk buur amir nag ku rafet la woon moom lañ doon kuniya abdu shamsi amir la woon ibnu Yasjub ibnu yaarub ibnu arfaxishasu ibnu saam ibnu noox abdu shams ku réyoonam xel la bu mu nekkee buur mu gis ne bu tawee ndox mi day jóge ci montagne bi rek jëm ci sahara bi ñiis mu defar technique am ba léegi suñu ingénieurs yi yegg seeguñ ci boo demoon tey ci suñu àll bi Jolof ba Waalo ba Fuuta bu tawee li muy taw ci ndox mënoon nañu jël seen déeg yépp ay caterpillar ñu yàkkali ko jënd 10 tonnes ciment digg ba toog di xaar bu tawee day fees del ba mu tawaat foofu la ndox may nekk loolu rek la lu simple la loolu la Abdou Samsi defoon looluy barrage mu baare ndox mi ndax ndox mi ñuy baare ci dex gi ndoxam taw bi ak dex gi rek la waaye mën naa am bu ñu baare ci saxara bi ba du ñàkk ci ndox ndax yàlla day taw te ndox mi day dem rek fi rimali saxara mu daldi ne nañu ko baare mu dem ca doj ya fa ndox may sotti mu gas lu ko def ko barrage ndox mi nekk mu def ko ci bale boor def ko ci fii
ñuy am ndox noor ak nawet di bay di arrosé tool yi sëq meññent mu bari ñu am naataange mu jóg di xeex yeneen giiri arab ya di jàpp ay jaam moo njëkk jàpp ay sabaya moo di ay jarjar moo tax ñu tudde leen waa saba yi leen di saba yi mooy ñu doon jël ay sabaya waaye ñoom seen réew yaman la tudd doomu abdu shams yooyu nag amoon na ñaari doom ximyar ak kahlaan ñi doon na nguur gi gannaaw ga ñu jaboot ñu tasaaroo ku dee sa doom doon na nguur gi ku dee sa doom doon na nguur gi ñu koy donnante moo tax ñu tuddeen ci alquran xawmu tuba ñii nguur gi di toppante ci ñoom ñu di ko donnante ñoom ñoo jurante ba jur ku jigéen ku naan balqiis mooy la reine de Saba ñu jàngoon ko ci suratu namli diggante mook Suleymaan la reine de Saba muy balqiis jamonoom fekk na barrage yooyu dox na ñu ngi koy liggéey bu baax di ko arrosé amru nag bi mu nekkee maliku Saba gannaaw gi banu ximyar benn bu xaaba ne leen seen barrage bi dana toj te du yàgg seen ndox mi da ngeen ko ñàkk barrage ba dañ koo yàkkaliwut dàbbaliwu ñàkk ba ay janax ñëw dugg ci daldi ko gas mu toj ndox ma daldi génn jeex ci saxaraa romb dëkk ba wal wabb yóbbaale dëkk ba def faya daanaat toj dëkk ba toj tabax ya rey jur ga tasaare nit ña yàq alal ja wowal tool ya suuxal ko loolu mooy seydul aram fekk bi loolu xewee ñi yàlla yónni woon ne nañ leen na ngeen gëm yàlla te jaamu ko ndax xéewal yi leen yàlla jox kat yàlla mën na koo yóbbu wuutal fi am mbugal waaye faale wuñu bi yàlla defee loolu nag bi nga xamee ne banu ximyar xam nañ ne du baaxati ñu jéem a toxu nag jaay réew ma seen doomi baay tax ya banu kaalaan jël ko ñoom ñu toxu dem xijaas ñoom arab yooyu ñii dem feneen sëylu ba ñëw mabbee ko noonu ndox ma ñëw péncam Saba yi tasaaroo bañ di ko léeb nit ñu tasaaroo ñu ne tasaaroo ne ni péncam Saba yi ndox maa ñëw rek wàbb rek waa dëkk ba toj ku nekk jëli dàllam ñu daal di daw mu yàq alal ja yàq jur ga gannaaw bu ñu bewee bañ a topp yàlla loolu la yàlla di wax nag ne xéewal gu nekk bu fekkee ne topp yàlla te sant ko mën na koo dindi léegi nag pom jañ amoon ak banaana ba ajaas yi day nettali ne jigéen daana jaar ci yoon wi balaa moo dugg ca dëkku Saba yi balaa moo dugg bu yenoo ndab wala pañe balaa àgg ci dëkk ba ndab li day fees del ak i pom ak i xeeti orange ak ay xeeti meññet yoo xam ne yu bari la doo ko sax wa witt ngay romb buy jaar rek ni muy waddee noonu la xéwal yi bari woon waaye yàlla moo ay ci borom taxam kaw bu ko reyee da koy wàccee léegi rek yëguñ lu mooy saylu ba dal di ñëw wàbb ci seen kaw toj taax ya yàq xéwal ya yépp jeex lana fa sax gannaaw ga nag nguy si gar moo fa sax ak dem bukki nga xam ne moom laa yusminu wala yughni min juu du reggal kenn du dindi xeef nguy si gar ñi dëkkee ci njaambur ci kaw ñoo ko xam ak jolof ndax foofu la dëkk loolu moo di nguy si gar boo ko gisee as nguy nga koy teg waaye mag la dafay tuuti waaye lu yàgg la day tontor yu xonq coy te xatt nag dara du ko lekk dara du ko laal du wow itam bu nooree dafay sëq loolu moo di nguy si gar fu bekkoor ñàkk ndox foofa lay sax loolu nag moo fa remplacé ak déem bukki nga xam ne moom bu waddee melentaan yi duñ ko lekk max gi du ko max loolu moo fa wutu gannaaw bu xéewal yi demee te santuñ yàlla de loolay nettali ne wala xaraati naa joxoon nañ xat kaana nekk na li Saba ñeel waa Saba yi fi maskanim seen dëkkuwaay bi
nekkoon na ayatan kawtéef jannataani ñaari tool bii ci sa ndeyjoor booy dugg dëkk bii ci sa càmmoñ an yaminin wa shimalin kuloo lekk leen min rizq rabbikum wërsëgu seen borom washkuru sant leen loo ñeel yàlla baldatun ab dëkk la tayibatun gu teey wa rabbun am ngeen borom xafurun bu daay ji balade faarado ñu dëddu wax jooju moo taxit faar sanaa ñu yónni alim ci ñoom saylal arami yol nde ju am doole jooju de wa baddal naawum ñu wuutalal leen bi jannatayhim seen ñaari tool ya jannatayni indiwaat nañ ñaari garab yi tool nag zawatay uklin yoo xam ne borom meññant la borom lekk la xamtin goo xam ne gu weex la wa aslin ak loo xam ne nguy sigar la wa shay'in ak dara min sidrin ci déemi bukki xalilan bu daay ji tuuti daalika loolu jazaynaahum lañ leen fayde bi maa kafaroo ngi li ñu weddi waal nu jaasi ndax danañu fayante ilal kafoor lu mooy weddi waa koon yi anaam wa jaal naa def nañ baynum seen diggante wa baynal qura ak diggante dëkk ya dëkk yi nga xam ne baarak naa barkeel nañ fiyaa ci ñoom quran ay dëkk zaahiratuñ yu feeñ ñoom nag léegi dëkk yuñ barkeel ya mooy Shaam nga xam ne dafay taw am ay dex ak i géej wa qadar naa dogal nañ fiyaa ci Yaman sayraab dox rek siroo dox leen fiyaa fo layaali ay guddi waaye aman ak i fan ñu gàddaay tasaaroo ñépp dox amini ni ngeen di way wóolu fa qaalu ñun rabbana yàlla bàyyi yal na nga soril bayna asfarina diggante suñu tukki ya wa zalamoo tooñaan anfusahum seen bopp fa jaalnaahum ñu mujjal leen ahadisa ñépp di leen waxtaanee wa mazaqnaahum ñu daal di ñéppati waaye man kulla mumazzaqin gépp ak ñéppati inna dalika ji nekk li ci loolu laayatin kawtee li kulli sabarin ñeel bépp mu ñaakoon shakurin kuy santaakoon wala qad sadaqa dëggal na alim ci iblis zannu njortam fa tabau topp nañ ko ilaa